أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أحمد القديم وعلى قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين barkeb Cheikh Abdoul Karim barkeb Fadil ñoo ngi sant yàlla bu baax di ko joyal moom sunu borom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yeyoo di julli ci Sayyiduna Muhammad sangub sang yi waaye noo ngi feddliwaat sunu kóolute ci Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi balu xaq mbooleem mbokk yi di leen baal di ñaan yàlla sans borom boole nu jéggal ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh jëmb waaye ak mbooleem kuy sol sa dal rek te lislaam tax laa jóg ñu ngi nuyu tey ziyaara mbooleem mbokk yi ñuy teewlu leen ñaanal yàlla mu defal leen seenu bëgg ñu dellu siwaat ci xew-xew boo xam ni mbooleem mbokki jullit yi bàyyi nañu ko xel mu jëm ci ñaari rakka yi nga xam ni ñoom la Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci bureau gouverneur ci Ndar le 5 septembre 1895 yàlla dogal diggante boobu bari fu mu jaar ndax ku ne xam na ni ci saayir ñëwug maam Abdouloo ci Mbàkke Bari Jolof moo waral woote bi ci sëriñ bi ak Sàmba Lawbe ci ab tënk waaye fekkoon na sëriñ bi jaayante woon ak boroomam bañaan yoonu géej gi dinaa koy faral di wax ni kon balaa moo dem Mbàkke Bari Jolof ñaanoon na yàlla yoonu géej gi muy la ñu nettali ca lantikaafam ca weeru kooru ca tul weeru kooru ama bay sa sin 1312 lésir te jaayante woon ceeg boromam ba tukki bi du woon lu mën a ñàkk nga xam ni moo tax bi ñu waree mu jot ndigal ci génn Touba ba tax mu sañ ci Mbàkke Bari Jolof ca fukki fan ak ñett ca weeru Zawal weeru Korité ama bay sa sin 1312 ci gàddaayu Seydina Muhammad ba nekk fa weer yooye mu fa nekk yàlla dogal Mbàkke Bari googu la ko maam Abdouloo fekk di ko seet si nu mu fa tooge far fekk fa Sàmba Lawbe waral kalaame ba mu kalaame ca borom Ndar ak pexe ya ca am yépp xam naa ni bu ñu demee ba jamonoy weeru safar wi dinañ ko gën a tàllal waaye comme mbirum Ndar bi moo tax a jóg waxtaan wi yàlla sans borom dogal convocation yi ñëw ba ni mu yónnee maam Thierno Ibrahima Fati moom sëriñ bi ci gouverneur maam Thierno dem waxanteeg gouverneur la mu waxante woon ak moom bokk na ca la ko gouverneur bi wax moom maam Thierno yow nii nga mel ak nii nga fi ñëwee loo wax dëgg la waaye ki nga wax ni moom moo la fi yabal ñi ñu yabal ngir ñu jëli ko te bàyyi ko nañ fi balaa ngaa ñëw muy commandant Leclerc ak ñamu àndaloon ngir ñu jël si sëriñ bi ci Mbàkke Bari Jolof nga xam ne maam Thierno wax nañ ni loolu tax mu topp sax ilmu nujum di xoom di dox ci biddiw yi ba génne si Mbàkke Bari fajaru 10 août 1895 waaye doon bisu samedi tolloog fukki fan ak juróom-ñett ca weeru safar wa muy li ñuy wax 18 safar 1313 lésir
di junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci atum gàddaay gi doon bisu gaawu samedi ñëw wax ak sëriñ bi xamal ko ni jot na ndigalu yàlla ca noona mu demee ba tax mu départ ci bis boobu moom sëñ bi xëy jaar melax wax nañ ni wàcc jeewal fa la dajeeg nasaraan bi commandant Leclerc ak ñoom àndaloon jeewal la dajeeg ñoom fanaan fa yàlla dogal mu bàyyi koo fa ba ñu xëyee ca dimanche ca yor jaar kokki ba mu guddee mu fanaan si Louga yendu Louga ba tàkkusaan fa la jële saxaar gi wàcc Ndar séjour Ndar 28 jours la 38 jours la weer ak juróom-ñetti fan sëñ bi def na ko Ndar bari na xew-xew yi fa am bokk na ci magi Ndar yëpp ñi nga xam ne ay jullit lañ duñu woon taalibe yi sëñ Tuubaa waaye ay jullit lañ yu bëgg lu baax rek dem nañ ci gouverneur waxtaan ak moom ci xamal ko ni kii ñu gis tu kuy fetal jihaar kii ñu gis tu kuy xeex kii jaamu yàlla moo ko ñor ak liggéey bi muy liggéeyal rasulullah ba tax borom Ndar waxoon leen ni yéen bind leen lettre bi nga xam ni moom ngeen ko ñaanale intervention waaye mu ngeen demee ci moom mu bind lettre wax ni moom fetalul jihaar xeexul ak ñun bu ko defee ñu bàyyi ko mu dellu ñu ñëw waxtaane ko Cheikh Ahmadou Bamba biñ ko waxtaanee ak moom wax nañ ni sax ka ñuy wax sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéy ab jàngalekat la woon ca école élémentaire ba ab enseignant la woon sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéy wax nañ ni moo jël seen kàddu wax borom Touba li ñu wax ak nasaraan bi ak li leen nasaraan bi tontu wax nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba wax ko ni Ahmadou Ndiaye de ñaar ñu yàquwante boo leen di defare da ngay njëkk ca ka jekk tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp boobu nag tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp du neex a dégg ci ay wax ba tax ñoom bi ñu inquiété woo ci tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp sëriñ bi jox ko lam tàmbali woon ca xasida ak Asiru ma al Abrar xamal ko ni lii tax nga gëm ni maa ko jàpp mooy yow doo wopp doo faatu ba ma ànd ak moom ba dem ba dellu si dinaa la fekkaat Ndar fii dinaa ñëw ci sa kër nga delloo ma téere bi yàlla dogal ñu xëy sëñ bi ci li mu nettalil boppam wax na ni fukki sàndarmay nasaraan ñoo ànd ak fukki sàndarmay nit ku ñuul loolu sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana la ko nettali waaye jamono bu fekk na mu ñëw résidence surveillée Njaareem bi mu koy nettali sëñ Ahmadou Lamine Diop mu xëy jàng Hisnul Abraar yor ko ci loxoom di muuñ lu yàgg sëñ Ahmadou Lamine Diop nuyoo ñetti yoon sëñ bi nekk ci muuñ gi rek ñu demee ba mel ni ku dellu si la ko wax ni ko ndax xam nga lu waral sama mbég mi mu ni ko ah Mbàkke bëggoon naa koo xam de sëñ bi wax ko ni fañ ma dalaloon ca Ndar danoo xëy yabal fa fukki sàndarmay nasaraan ak fukki sàndarmay nit ku ñuul ñu jël si ma di ma yóbbu ci seen barab ya sëñ bi wax ko ni fukki ñu ñuul ñi jiitoo ma fukki meetar ma jiitoo fukki nasaraan yi fukki meetar ni ko Ahmadou may dox ba mu yàgg sama dal dagg sëñ bi wax sëñ Ahmadou Ndiaye sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana ni ko bi dàll wi daggee am ci nasaraan yi ku daw ñëw lam takkoon ca ndiggam mu tekki ko defare ko dàll wi jox ma ko ndaxam defaru ko woon sax ngir warmaal ma mbaa mu defar ko ngir weeg ma waaye waxtu waleen seen kilifa ya wax ni naa ko yegg si ca barab ba la doon bañ mu toxu bi ko suñ waxee loolu ko sàndarma booba nag nasaraan booba defaroon dàll wa ca Ndar moo faatu tey ca tugal ma gis malayka yi koo bi yu ne wàcc fa di jël ruuxam nga di yóbbu àjjana ngir dàll wam ma defaraloon ca Ndar moo waral sama mbégum tey mi loolu mooy tekki ni Cheikh Ahmadou Bamba lu ko waaye defal yàlla fay la ko lu ko waaye yéene yàlla defal la ko bi mu ñëwee ñoo ngi ko dalal tey fii nga xam ni ab restaurant la waaye ca booba camp militaire la woon léegi ab restaurant la moo dend ak fi ñu tabax statue boobu tudd Faidherbe booba camp militaire la woon ba fa demee ba léegi cour biñ ko bañoon muy dox ak néeg bi ma nga fa foofa it la couleur tunnel biñ ko jaarale parce que dañ doon bañ révolution am defaruñu woon tunnel bi ngir Serigne Touba
dañ doon bëgg bu révolution bu ñu ñuul ñi révolutionné ñu jaarale gouverneur foofu indi ko ci camp militaire bi waaye bi ñu indee sëñ bi foofu ba war koo yóbbu ci gouvernance foofu lañ ko jaarale ci tunnel boobu lañ ko jaarale génne ko gouvernance dugal ko ci néeg boobu nga xam ni li ñu tabaxee lal bi moom mooy danoo aj côté bee wàcce côté bi nga xam ni nit mënu cee tëdd mukk tëraay bu baax ñu bëgg ko punire waaye yàlla dogal ki ñu bëgg a def loolu moom du koy nelaw bañ mën a am ci moom ndam ci loolu booy xiisee maanaam bu fekkee da ngay xatal nit ci ab lal ak ab tëraay day fekk nga koy xatale kook day nelaw waaye sëñ bi kenn xamewu ko nelaw nettali nañ ko lu nekk ba mu des fii lañ ko fekkoon muy nelaw comme mosuñoo dégg ni fii lañ ko fekkoon muy nelaw nag ku koy mettital ci ab lal sa coonoy bopp lay doon rek waaye doo ci am ndam wax nañ ni mu ne fa nag ba bisu le 5 septembre boobu ci lañ ko indee ci salle d'attente boobu fi mu jullee waaye ni bi mu duggee lallu der bi kàbbar julli ñaari rakka yu yàgg lool ndax benn rakka bi Fatiha la jàng ak suratu Baqara beneen rakka bi mu jàng Fatiha ak Ali Imran mu yàgg lool bokk na ci li gënoon a naqari gouverneur bi mu wax ak moom ci yam wax ak moom yu bari waaye metti lu julli gi nag mu ko waxee ni sunu barab bi nga jullee ana lan moo tax nga julli ci daf koo xamal ni barab bi da ngeen a wax ni yéene ko moom rek waaye moomoo leen ko te yàlla moo sàkk barab yëpp moom ko te barab yi suuf yi bu mu ci sàkk rek ñu jaamu koo tax te comme tàbbi naa fi li may njëkk a def mooy jaamu ko man fu ma tàbbi jaamu fa sama borom laay def lu may def ma door ko faa def ndax barab yi mu sàkk yëpp ñu jaamu ko moo tax mu sàkk ko comme ñu jaamu ko moo tax mu sàkk ko nag bi ma fi wàccee dinaa ko fi jaamu ba noppi lu may def ma door koo def nga xam ni foofa rek tubaab bi ci boppam sëñ bi li ñuy wax humilier sëriñ bi def na ko ndax ni mu toogee jublu penku tere julli ba ñëpp bàyyi ko sëñ bi di julli wan ko ginnaaw xam nga koo xam ni dañoo war a yaakaar ni li muy tere boo ko defee daa war a dal ci sa kaw booy def dara da nga koo war a teg ci sa kanam moom baa nga jàkkaarloog moom waaye sëñ bi da koo wan ginnaaw julli maanaam da koo wan ni yow doo dara rek tubaab bi naqarul loolu lool signé loo ko li mu bëgg ñu signé ko sëriñ bi gànt ko xamal ko ni yàlla rek mooy buur signature mu wan ci ni benn buur moo am yàlla la man benn buur lay jaamu yàlla la benn buur it laa xam yàlla la lislaam ay sama diine Sayyiduna Muhammad mooy sama yonent alquran mooy sama téere bi may attewoo constitution bi nga xam ni moom ci lay attewoo alquran la waral ñu jugé ko def ya ñu def yëpp balaa ñu ko génne foofa nag ndar yóbbu nañ ko fa ñuy wax jardin d'essai ba boole ko fa ak gaynde waaye yàlla nooyal gaynde ga mu bóof fa wetam ba keroog ñu koy génne biñ ko génnee nag la mel ni gaynde gi daa xabtalu wax nañ ni am na ko mu jot a fàdd ca ñoom nasaraan ya sax bi mu xabtaloo ba mënuñu koo jàpp wax nañ dañ koo mujj fetal ndekete ñoom dañoo luye woon gaynde gi borom gaynde ga da leen a mujjoon a porter plainte moom ñoom ñu dem ci yoon mu mel ni loolu mooy séjouru Ndar ñu door ko waajal nag ngir yóbbu ko Ndakaaru mu def fi séjour bi mu def Ndakaaru waaye loolu xam naa ci kanam lay doon ndax waxtu wi jeex na ci beneen émission buy ñëw ak weneen waxtaan ci la ñuy yeggalee Ndakaaru ba fi nga xam ne ci la yàlla dogalee mu bàyyi ko fi 21 septembre di bis bi mu julli ci géej gi ak julli ga di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ku ko dégg mu doon ci yow faju aajo àdduna ak alaaxira ci barke Cheikh Amadou Bamba lu dëng Saliou Samb la lu jub sëriñ bi la